السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki ñu ngi leen di nuyu gannaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala julli si yonentam bi suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu dellusiwaat si ñetteelu jotaay ci li yadabbaru ayaati tey nag insha allah ñu ngi ci suratu Hud ci aaya ñaareel bi la ñuy dalee li dalee ci aaya ñaareel bi ba si aaya ñetteel bi mooy alla ta'budu illa allah inni lakum minhu nadhirun mubin wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir. li ñu fi bëgg a suluñe nag ak gëstu ci loolu ma jàng mooy secret bi nekk ci lënkoo gi nga xam ne seetlu nañ ko ci diggante istighfar ak at tawba lënkoo gi ñu lënkoo loola mooy li nga xam ne moom lañ bëgg a tadabbur waaye it li ñu lënkoo ñoom ñaar ñooñu istighfar ak tawba muy jéggalu yàlla ak tuub li ñu lënkoo ak ibaada muy alla ta'budu illa allah ñaar yooyu lañ bëgg a tadabbur insha allah kon su ko defee rek ñu firi aaya yi ak li nga xam ne moom lañ ci jëriñoo laata ñuy ñëw ci tadabbur bi li jiitu loolu mooy borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne alquran téere la boo xam ne bu ñu xereñee la lu ne fam war a tegu teg nañ ko fa ñu teqale ko it waaye loola jógeewut ci mbindeef dafa jóge ci koo xam ne xakim la maanaam ku xereñ la ba mbir mu nekk daf koy teg fa mu war a tegu waaye xabiir la it dafa dëñ kumpa ba nga xam ne dara ump ko mu daldi nag ne alla ta'budu illa allah ngir bu ngeen jaamu ludul borom bi tabaraka wa taala daldi ne inni lakum minhu nadhirun wa bashir loolu kat maa ngi leen ci xuppu di leen ci bégal léegi nag gannaaw loolu yëpp mu ne wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi ak it ngeen jéggalu borom bi tabaraka wa taala te ngeen tuub dellu ci moom su ngeen ko defee yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma yumatti'ukum dana leen yóbbal moom borom bi tabaraka wa taala mata'an hasanan yóbbal boo xam ne bu rafet la bi maana dana leen jox dund goo xam ne dund gu rafet la dana leen jox dund goo xam ne gu rafet la waaye foofu ñaari seetlu mu ngi fi benn bi mooy tuddee gi mu tuddee njëriñi àdduna yi mata loola day wane ne àdduna lu xeebu la li mu wax tam ne ila ajalin musamma
loolu it bàyyiloo xel ki nekk ci xéewal yooyu mu xam ne xéewal yi du sax kon nag ila ajalin musamman la ba si ab dik boo xam ne bu ñu tudd la waxtu woo xam ne wu ñu tudd la kon nag ndegam xéewal yooyu du sax na ngeen wattu ngeen nuur ci ba tax ngeen fàtte xéewal ya nga xam ne nii moom day sax te mooy xéewali alaxira di aljanna wax ji mu wax tam ne yumati'kum mataan xasanan mataa xasan foofu muy jimtukaay wala dund boo xam ne bu neex la wala yóbbal boo xam ne bu rafet la yóbbal boo xam ne bu rafet la yumati'kum mataan xasanan firiwut ko foofu waa gis nga daf koo def tankiir mu wane ne mboolem xeeti dund bu neex mën na say dugg waaye ci biir saar bi rek fekk nga ko fa wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi yursil samaa alaykum midraara su ngeen ko defee dootu leen manqué ndox yàlla dina leen yónne taw bu bare bari su ko defee seeni tool seeni mbaytiif mën a naat ndax seen dund gu neex aju na ci loolu wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum mu yokku leen ak kattan ci kattan gi ngeen am foofu nag al quwwatul al ma'nawiya ak al quwwa al hissiya yëpp mën nay dugg foofu ngir ne bàkkaar maanaam kàttan goo xam ne mënees na koo làmb daj ko ak goo xam ne mënees na koo làmb it doo ko daj ñoom ñëpp dajee nañ ci wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum ngir ne bu dee al quwwa al ma'nawiya kàttan gi nga xam ne mooy wàllu maana ki nga xam ne moom mooy wàllu maana mooy bàkkaar day lottal doom aadama lottal gëm yàllaam lottal yaramam lottal xeeti jaamu yàlla yi mu war a def yépp daf koy lottal su tuubee nag jéggalu dellu ci yàlla yooyu yépp day nekk yoo xam ne yu dëgër lay doon quwwatul hissiya fii kàttan si jaamaarloo ak sa noon ak yeneen yu sa aju moom it dugg na foofu kon si beneen saar te mooy suratu nuux mu ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara jéggalu leen seen borom ndax moom jéggal xàkkoon la yursili samaa alaykum midraara dana leen yónni ndox mu bare mu jógee ci asamaan yursili samaa alaykum midraara daf leen di yónni ndox moo xam ne mu bare la te ci asamaan si lay jógee subhanallah ndeke toone bàkkaar yi ñuy def day tere ay taw di ñëw bàkkaar yi ñuy def dafay tere taw yi di ñëw moo tax borom bi tabaraka wa taala ne yursil sama alaykum midrar mu teg si ne wa yumdidukum bi amwali wa banin yàlla dana leen yokk alal ak ay doom wa yaj'al lakum jannatin dana leen defal ay tool wa yaj'al lakum anhaara mu defal leen ay yolnde yoo xam ne lépp lu ngeen bëgg a doxal ci seen àdduna rek da ngeen ko mën a doxal yooyu yëpp nag bàkkaar daf koy fet kon yumatti'kum mataan xasanan boobu nga xam ne moom lañ mbëmbëstal foofu borom bi tabaraka wa taala
moom la leeral ci béréb yooyu nga xam ne moom laa tudd muy ci saaru ci boppam ci suratu Hud ak ca fale ci suratu Nuux borom bi ne wa yu'ti kulla di fadlin fadla loolu ci àllaaxira la fii ci àdduna moom li mooy fay gi waaye ci àllaaxira wa yu'ti borom bi dana jox kulla di fadlin bépp borom ngëneel fadlahu fayu ngëneelam nga xoolal rek tuub ak jéggalu yàlla li muy am ci résultat li muy am ci ay njëriñ fii ci àdduna yi ma tudd noonu yëpp borom bi dana leen ko jox bu ñu demee ci àllaaxira nag wa yu'ti kulla di fadlin fadla su ko defee nag kenn ku nekk borom bi tabaaraka wa taala jox ko fayu jëfam ja nga xam ne moom la doon jëf loolu li borom bi wax ne wa yu'ti kulla di fadlin fadla firndéeng fi ne nit ñi seeni daraja ëllëg yowmal qiyaama day sutante ndax ku ne xam na ne jëf yi doomu aadama yi di jëf ci lu baax yemoo wuñu si kenn ku nekk ak xeeti jëf ya nga xam ne moom lay jëf te comme borom bi dafa wax ne wa yu'ti kulla di fadlin fadla ki nga xam ne góorgóorlum àgg na ci 100% du em ak ki nga xam ne góorgóorlum si 25% la em kële yi du yem ak koo xam ne góorgóorlu mu ngi toll 50% du yem ak koo xam ne góorgóorlu mu ngi ci 30%. moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne aljana képp ku fa dugg ci yërmande yàlla nga fa dugg daraja ju kowe jang fay am nag loola mooy sa jëf daraja ja ngay am ba tax nga mën a raw kii wala nga mën a raw kële tawfiq borom bu mu la may la nga jëf-jëf yu tollu noonu nga jëf-jëf yu tollu noonu kon li daaneel aaya bi mooy wa in tawallaw suñu dëddoo fa inni naka man aqaafu dinaa ragal aleykum ci yéen adaba yawmin kabir mbugalu bis boo xam ne bu mag la kon comme ni ma leen ko waxee woon li ñu soxlaa jàngat foofu mooy wa an istaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi yumatti'akum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulla dhi fadlin fadla wa in tawallaw fa inni aqaafu alaykum adaba yawmin kabir léegi nag bu ñëwee ci sirru iqtiraani at-tawbati bil istighfar maanaam secret bi nekk ci tawba ak istighfar maanaam tuub ak jéggalu ñu lënkoo nañ xool ci biir saar bi loolu mooy place bu njëkk bi place bu njëkk bi ci biir saar wi mooy wa an istaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi kon foofu tawba ak istighfar lënkoo nañ fa waaye yeneen ñetti place ci biir saar bi it tuub ak istighfar ak jéggalu lënkoo nañ fi ba tey mooy fi borom bi tabaaraka wa taala di waxee ci qissatu Huud mu ne wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi yursil as-samaa alaykum midraara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin foofu it tawba ak istighfar ba tey lënkoo nañ foofu istaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi ñettali place bi ba tey ci biir saar bi ci qissatu Saalih la nekk mu ne fastaghfiruhu thumma tuubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib ñeenteel bi ci saar wi ci lënkoo gi nga xam ne istighfar ak tawba lënkoo nañ ko maanaam jéggalu ak tuub mooy ci qissatu Shuayb mu ne wastaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud ci suratul maida moom it fekk nañ istighfar ak tawba lënkoo fa ñoom ñaar mooy afala yatubuuna ila allahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim waaw luy sekkere ci ñoom ñaar seen lënkoo boroom xam-xam yi wax fii wax ju am solo danga ko fekk ci kutubu at tafasir ñu ne doomu aadama bi waxtu mi ñett la
waxtu wi nga xam ne passé na ak waxtu wi mu nekk ak waxtu wi nga xam ne moom la dëgmal ñu ne istighfar bi waxtu wi nga xam ne passé na moom istighfar bi ndax bàkkaar yi nga xam ne def nga ko ba noppi nga jéggalu ko borom bi tabaaraka wa taala mu la koy jéggal loolu da nga ko fekk ci kutubu tafasir yi ci Bagawi si tafsiram nettali na lool di anamu ñaareel ci tafsir aaya bi wa an istaghfiru rabbakum mu ne fil maadi mu ne loola jéggalu bàkkaar yi ci li passé la mu ne summa tuubu ilayhi mu ne fil mustanaf waaw ngeen tuub dellu ci moom mu ne mooy li sa kanam loolu mu ngi si tafsirul al-Baghawi niki noonu ar-Razi si tafsiram nettali na ko muy anamu ñaaral ci tafsir aaya bi mu ne athani fi faidati hada at-tartib anna al-murada istaghfiru min salifi adh-dhunub thumma tuubu ilayhi fi al-mustanaf mu ne sekkere bi nekk ci ni ñu tartibee diggante jéggalu ak tuub mu ne istaghfiru bi min salifi dhunub la ci bàkkaar yi nga xam ne passé na summa tuubu ilayhi mooy ci li nga xam ne moo nekk ci seen kanam niki noonu itam ibnu kathir waxee na ko noonu niki noonu al-Qurtubi waxee na ko noonu ash-Shawkani waxee na ko noonu kon secret bi mooy istighfar bi bakkaar ya passé ko moom tawba bakkaar yi nga xam ne tuub gi bakkaar yi nga xam ne moo nekk ci kanam moom moo ko moom ndax tuub xam nga dafa laaj al iqla mooy nga simmeeku ci bakkaar bi te it nga am azmu ak dogu ne bakkaar yi nga defoon dootoo ko defaat loolu yëpp ci mustaqbal la loolu yëpp ci mustaqbal la maanaam ci li nekk ci sa kanam la nekk ñu mën a gis beneen mbir mooy laata ñuy indi wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi boobu ñu doon tafsir seet leen ko la ko jiitu mooy alla ta'budu illa allah alla ta'budu illa allah moo ko jiitu woon bu leen jaamu kenn ku dul yàlla boo seetee si biit saar bi it ci qissa ñooñu ma tuddoon di Huud ak Saalih ak Shuayb da ngeen fa fekk alla ta'budu illa allah wala u'budu allaha ma lakum min ilahin ghayru dafa mel ni daf leen wax nag ne loolu mooy nag waxtu wi ngeen toll ndegam istighfar mooy waxtu wi passé seeni bàkkaar yi ngeen fa def ngeen jéggalu ko tawba tuub gi mooy li nekk ci seen kanam waaw kon waxtu wi nga toll moom loo fa war a def alla ta'budu illa allah wala u'budu allaha ma lakum min ilahin ghayru li nga fa war a def ci waxtu woowu mooy jaamu sa borom tabaraka wa taala nga gis na julit bi su fekkee dund na dundin wu mel nii dundam gi dund gu am solo lay doon looloo tax ibnul qayyim ci badaa'i'u al fawaid bi mu firee aaya bi comme nii ba noppi bi mu ñëwee ci mbiri waxtu mu ne walakin ash-sha'nu fi umrika mu ne mbir mi dëgg-dëgg ci sa dund la ne wa huwa waxtuka alladi bayna al waxtayni mooy sa waxtu wi nga xam ne mu ngi si diggante ñaari waxtu yi waxtu bi passé ak ba sa kanam kon mu nekk waxtu wi nga nekk nii mu ne fa in ada'tahu ada'ta sa'adatak mu ne boo ko sànkee kon de sànk nga sag texe wa najaataka sànk nga sag mucc itam mu ne wa in xafidtahu ma islaahi alwaqtayni alladayni qablahu wa ba'dahu bima dhukira najawta wa fuzta birraxati walladati wannaim mu ne nag waaye bu fekkee wattu nga sa waxtu woowu nga xam ne moom nga ne ànd ak ñaari waxtu yi passé nga defeer ko
ñaari waxtu yi passé nga defer ko loo koy deferee bële nga deferee ko al istighfar te mooy jéggalu borom bi tabaraka wa taala bii nga deferee ko at tawba te mooy tuub mu ne su boobaa kon de da nga mucc te di nga texe am ak noflaay ak bànneex ak xéwal goo xam ne gu bari la mu daa dina nag wa xifduhu ashaqu min islaahi ma qablahu wa ma baadahu mu ne nag yëgal ne waxtu wi nga nekk waxtu wi moo gën a diis defar la passé wala li nekk ci kanam moo gën a diis de mu ne fa inna xifdahu an tulzima nafsaka bima huwa awla biha wa anfa'u laha wa a'zamu tahsilan li saadatiha mu ne ndax ni nga koy wattoo mooy nga fexe ba forcer sa bopp ci def loo xam ne moo gën a yeey ci sa bakkan moo ko gën a amal njëriñ moo ko gën a amal ak texe ëllëg àllaaxira kon secret boobu nga xam ne moom lañ doon tadabbur ci sirru ixtiraani tawbati bil istighfar secret bi nekk ci lënkoo diggante tuub ak jéggalu defe naa léegi feeñ na bu baax a baax a baax kon foofu la ñuy taxawandi wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh